Socé di jàllale benn message Ibou Socé maa moom ñoo doon ànd guddi ak bëccëg di ko jaale képp ku dëkk Caaroy ak Diamaguène maa la koy jaale waa Sicap Mbao ñëpp maa di jaale Bébé Diène tamit Lamine dafa bokk si lamb di wax waa Médina dañ ko taf pour mu ñëwaat si lamb ndax Bébé Diène opéré bi dañoo dajale ne man Bébé Diène billaahi sama rox la ci tuur waaw du ko gars yi tafawaat dafa bokk si lamb ñu andiwaat ko si lamb di nuyu ñëpp ñu ma àndal maa ngi nuyu sama waa ko cat ba cat Diamaguène Sicap Mbao Fora waa Caaroy 44 bi yëpp waa zone 5 ñëpp Fallou war a def Samsam 1 Samsam 2 Samsam 3 maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sëriñ Sidi ak waxtaan sama sëriñ. ok Karbala. salaamaaleykum ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur maa ngi nuyu assistant bi fi teew ñëpp muy sama mbokku mbër yi yëpp ak journaliste yi ak suñu kilifa yi toog di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax di nuyu waa Tëngéej bu baax ak 121 tundu lébu yëpp maa ngi leen di nuyu di leen woo si combat bu baax a baax a baax tey dama am benn tiis boo xam ne nii muy sama benn rakk bu génn àdduna démb muy Pape Moussa ñu ngi koy jaale waa Tëngéej bi yëpp surtout waa Mérina sama koñ surtout waa Faye di ko ñaanal suuf bàyyi si kaw sama boy ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suuf bàyyi si kaw. lan nga wax Mbengue Mboro bi. Mbengue Mboro di ko nuyu di ko ziar. waaw di ko ñaanal jàmm ba jour bi rek ñun ñoo fi yàggatoon fu jëf am wax waru fa bare waaw wallaahi bu ma xam ba quoi. Mbengue. fekk sa mbéy nga jàkkaarloo kii bu dee la fa kii maa ngi koy gis kii lan laa koy wax waaw combat confirmation laay bëre te am si lamb yu am solo yu ma jógee nekkul kii moo may yàqal sama yoon waaw damaa fas yéene duma ko nag waxul bëre di yow dama lay duma ma lay daal seekumaat yow leneen dama lay dóor ba nga tëdd duma sax jigéen yow duma góor yàlla bu taxaw ni man nga am ay duma Karbala maa la ko doole man dama ne la man du wax dëgg lu ma lay wax man duma neuf manqué wu ma duma te duma set 10 yu ma sëkk laa sa problème su ma la jàppee dama lay dóor ba nga football laa wax sëñ fii làmb la bëri dóor ay neuf man dama lay dóor ba nga tëdd dëgg maa la mën fuuf yaa ma mën maa la mën fuuf suñ si eggee di nga ko xam suur ba suñ si eggee di nga xam ne maa la mën suñ si eggee di nga xam xam nga dëgg sa bopp def yëfu góor nga xool yow man xam nga wax ay mattaate ak yooyu ba ma mattee su ma la jeexoo dama lay lekk sa booba ma mattee sa bëñ la su ma la jeexoo dama lay lekk man fuuf dama lay dóor ba nga wëree moo la seekumaat yow yëfu góor nga xool seekumaat yow lu may jàppante yow dama lay dóor ba nga tëdd mais fi nga may fekk waaw ba bis ba jàmm fuuf ba bis ba jàmm man ba man ci da man yow waaw baax na ba bis ba jàmm si yegg ak jàmm ak suñ salaam si eggee nga xam ne du maat yow bu si yeggee nga xam ne maa la mën fuuf waaw ba ñu egg si ñi lay yor bul ñi lay yor ñi lay sa ginnaaw maa leen mën fi ak ñoom ñooñu dina entraîné dama lay fi ak ñoom ak yow Lamine fi ak ñoom may ma tuuti yow gis nga ñaar ñi li tax seen combat ñëpp di war ci bàyyi xel mooy amuñu différence de taille amuñu différence de poids loolu foo ko fekk si ñaari mbër xamal ne combat ba day metti ca jàppoo ba ca sànnante kurpañ ba ca mbootente ba te ngeen moytu bëri ci lang amba en arrière. kon nag daa mel da lay déranger temps yi de. père da lay xale leen buñ bëre si lang kii dafay taxaw bu ma jóg daan la sekkat yooyu bu ñëw ba nga tëdd na nga góor a bàyyi ma tey man dama lay lekk daan la bàyyi ma tey laa lay jàpp lekk la daan boo ma lekkee dee lébu maa xeex bi la si mbéxum géej jëlal nga sa bopp bàyyi loolu gëm sa bopp gëm sa bopp nga maanaam jëlal sa bopp nga gëm sa bopp mooy lan ci lan ci ban côté ngay waxee gëm sa bopp wax ma Karbala maa la leen fuuf da nga wax ma gëlee na tuuf fi nga dëkkat fi nga jëm ñu koy gëm sa bopp weesuwul nga ñëw si làmb 2020 le 16 Karbala nga ñëw si làmb ak kan Bébé Bis lamb yi ngay bëre déglu li ma lay wax ak lamb ji bokkul deux victoire benn def nga ne maa gëm sa lamb yi ngay bëre ak lamb ji bokkul daan la billahi dama leen bëre ba nga tëdd taxaw nga dëggal sa bopp ma ngi lay wax dëgg sa bopp seetaan nga ma dama lay daan maa la man seetaan nga ma ma soo jot ku seetaan waaw moo tax nag yaa ngi nettali loo xamul yow yaa ngi nettali loo xamul dem seeraas nga man fukk la maa ngi wax dëgg la chose da ngay wax suur maa la mën fuuf yi làmb ji la dara man ay fukk sa biiroo jël maa mën da ngay soo su desee man ak man yow nga dugg la daaw la maa gën a
wax ji amiin yàlla baax na ba tey gis bu fekkee dinañ xam Mario kan moo si gën a tëj coono dama la tëgg sa bopp loolu wax nga ñeneen dama lay dóor ba nga tëdd loolu wax nga ñeneen ay daal du ma la lay daal du ma daal wala lay dóor ba nga tëdd loolu da ngay wax ñeneen surtout Mario ay jàpp daal wala lay dóor ba nga tëdd loolu wax nga te dóor boobu noonu doon dugg sa bopp dëggal sa bopp yow yow seetaan na samay lamb man la jàmbaar seetaanu ma la wax nga dëgg bëri tuuti moo wax ak yow man aw ma lay leer sama fii bii sëtu maa kumba laa mo moo wax bëri tuuti moo wax ak yow aw lu ma leer sama fii man laa leer yaakaar dëgg da ngay xaar yow mi yaay su ma la waxee may ma jàll rek may ma jàll waaw yow ok sama mbéy mu dóor la ba nga tëdd sama mbéy mu dóor la ba nga tëdd su ma la waxee jàll may ma jàll rek dama lay dóor ba nga tëdd maa la mën fii yow mënoo jigéen dama lay wax waaw baax na mënoo jigéen yow maa la mën mënoo jigéen yow góor maa la mën yow mënoo jigéen waaw baax na ba léegi si Aja toogal ni yow sa yaram day tàng am na un jour koo dóor fii ci stade kii si béere bi béere bi dama koy génneel góor si tuddee ko tuba yu métti nga yow da nga wax lu leen neex doo leen laaj di nga pare fuuf moo des mais bu jour da ngeen xam ne war a gën a moo des waaw di nuyuwaat ñëpp ñi ma àndal ñu nekk si perle bi taxawal bu leen woteegul organisation yàlla na ko yàlla may ndam Fadel kay drapeau bi mënul yomb drapeau Fadel ngeen di bëre waaw mais yéen a kan moo ko mbooloo mbooloo yaa kii ëpp mbooloo ki tax ko bëre ki ëpp doole ki gën a bëre yàlla ko yàlla may ndam non kii day jéggi dara ba xam ko bëre bi da ngeen naa jógee 35 000 laay fay da yaa ko yóbbu mbooloo maa ëpp mbooloo maa jaa ëpp doole maa man waa jàmm gën dara yàlla ki man yàlla ko yàlla may ndam Nabi sànq may jàllale message gi bu soofee waaw da am loo dagg sa man moo tax li ma araftu moo tax ma dagg ko gis nga nit su jógee fii dem bitim réew say waajur toog di la xaar yow tey nga doon sénégalais sa morom doon sénégalais seeni mbokk toog di leen xaar yow amoo lenn looy def nga jàpp sa doom morom sénégalais jàpp ko ray ko billaahi dafa metti torop te Ibou Socé doon nga xam ne tey reyu Ibou Socé dafa rey àdduna ñoo xam ne ku nekk fii amul mbër bu jóge fii te demoo Maroc daloo si Ibou Socé dëgg la ñun ñoo nekk xale moom ba mu fiy jóge sax ba mu bëree premier combat arène la fi jóge moo yoroon samay gàllaaj waaw di ko jaale waa tund bi yëpp waa Caaroy jàmm gën bi ñëpp maa leen koy jaale am na waaw wàllu mobilisation lay wax da nga naan man yàgg naa mobiliser de waaye lu leen di yéem ngeen di gis loo xam ne mosoo leen ko gis si man ngeen di gis mbooloo yàlla ko yàlla may ndam Aja Fadel lan nga wax ci drapeau bi 4e édition jërëjëf Lamine maa ngi lay nuyu di nuyu presse bi di nuyu assistance yi fi nekk ñëpp di jël nuyoo bi nag di ko teg ci président Dieye Sène bi bëgg ngeen tàccul ma ko ndax 4e édition du 4 jours di jëlaat drapeau bi nag di ko teg ci loxo Alaaji Makan bee nga wax naa ko léegi ñu bokk Serigne Saliou waaye li tax may taxaw ci Dieye ci lamb ji rek ngeen gis mu ciy liggéey daf ci am loo xam ne liggéeyu baatin la ci suuf te kenn du ko yëg Dieye social bii ñuy def ba gis ma ci ba mën ma cee sargal muy 4e édition mi ngi ciy jëf loo xam ne moom la nit ñi di ko wax jëf na ba jëf xale boo xam ne mi ngi sunu biir kër te mu Serigne Saliou waroon def benn opération moom moo ma woo ci suuf ne man dinaa ko jël en charge bu faju ngir jënd yàlla ak yoon bi Serigne Touba Dieye ci tonu simaay Dieye ci ordonnance Dieye ci jàkka yi Dieye ci ñi nga xam ne ñu ngi war a def jalis am na ñu ko defee mu fayal leen ko ngir jëmmi yàlla kon Dieye maa ngi ñaan suñu borom yokk sa wërsëg yokk sa sutura yokk sa xéewal nit ñi gis nañu làmb ji nii rek bu ñu tëggee làmb ñu ne Dieye waaye li ngay def social moo ëpp foofu sargal bii nga may def da ko def waaye li tax gën ko def mooy aspect social bii nga xam ne ci la nit ñi xamee di ci nuyu sama PDG Amadou si nga xam ne bu ma nit ñi xamee à travers Dakar bi social moom moo tax Dieye amatuma lu ma lay wax ñëw nga suñu kër sama yaay wax ñëw nga suñu kër samay nijaay wax ñëw nga suñu kër samay mbokk wax nga tuddee nga bis ba pare te ci guddi ga buur géwél bii nga yónni këram ba oto ba gaaree dama ne oto bi kan lay seet oto bi gaaree indil ma ravitaillement boo xam ne lamb naa ba lamb di jeex ma ciy dund Dieye suñu borom yàlla na la yokk parce que yéen nga am liggéey bu ma sumb nga woo ma ba ma dig nga ne ma dinaa la jox nangami tonni ciment maa ko def ngir jëmmi yàlla kon Dieye loo ma deseel xanaa bàyyi laa yàlla bi nga xam ne ku ko baax moo la gën a baax yàlla fayal ma la waaye loolu lépp su amee nag mi ngi am ci xolub xel mu sell bi Abdou Lahad Ndiaye nga xam ne nee naa koy des na tuuti na la jox
mairie Ndiassane nga xam ne mairie Ndiassane ndax Abdoulaye kenn ko ne daana dégg turu Ndiassane waaye tey ci presse bi bàbbeekoo dégg Ndiassane am na rôle bu am solo bu mu ci joué ba tey boo demee këram di nga xam ne Abdoulaye li mu lebal nit ñi ci lu baax fayda ko boo demee kër Abdoulaye kenn du bëgg a ñibbi loolu ci koom la am na loo def nag boo wootee Ndiassane kenn du la fa fekk mais olof def ni ku mën télé bi da wane ma fay ko ngay ko baax lool amal ni njëriñ nag ma toog ak ay kilifa yoo xam ne bëgguma tur seen tur ñu am tur la teg am lu rafetul wax ci yow ngay góor su baax di ñoom drapeau ginnaaw raay foo jëm di ginnaaw raay ak Kaabu Gay te ñëw naa ba Kaabu Gay nag xam sa dëkk xam la fa nekk di nuyu Père Fala ak ñi nekk ci ginnaaw ñëpp ku lim doonu dum di nuyu yàlla waa Lampa automobile nga xam ne oto su baaxee ñoom la oto bu setee ñoom la oto bii may dawal muy fond bii seen parking la jógee bëgg naa beneen nag parce que mi ngi bëgg a yàgg mel te loolu xam naa ko waaye jéy maa ngi ñaan suñu borom defal la jàmm am askan boo ca terale kenn teral nga ñëpp jéy góor nga julit nga yaru nga dal nga baax nga tey bëree bu njëkk ci say mbagg te def ba dem muy ci réew mii situation bi kale yaa koy décanté sa doom kenn du xam ne yaa ko décanté sa dégg ji sa yaru beeg sa dal gi na nga defoon ca làmb ji nag maa ngi koy xaaral parce que nag bis bii dama ko joxaat képp koo xam ne rek Fadel mës na laa jàppale à travers Dakar Buzz Social nga faju ba leen malade yi dama ñun ñëpp sa kër la ñuy yenduwaat di ngeen gis nag ba gis malade yoo xam ne sax ci barakaar la leen teg indi leen ndax ñoom nee bis Fadel jëpp ciy fay may war a yenn ay kàr nag képp ku ne xam ne nag yéen a gàndaa biti naka ci Abdoulaye maa ngi ci woo ñëpp di ci woo nag diaspora yi di ci woo Amiga di suma yaay di suma xarit nekk ci Amérique di suma xarit du nuyu Mami Ndiaye nga xam ne moom caatu du Ndiaye def la donc képp koo xam ne rek yaa ngi siiw Fadel Dakar Buzz Fadel ma sa seq yow teraanga le 9 di bisu teel suñu bis la yàlla ci yàlla yóbboo ci am presse bi nag ñoo ko moom jërë ngeen jëf. Fadel